adduna dama lay laaj ana garab yi fi nekkoon di wane saw taar adduna dama lay laaj ana montagne yi fi nekkoon di wane saw jëmm yow adduna dama lay laaj ana dex yi fi nekkoon di wala ngaan di woy di ngam yow adduna maa ngi lay laaj ana buur yi fi nekkoon ak seeni doom adduna maa ngi lay laaj ana ñi fi nekkoon doon mbër ak seeni doom adduna maa ngi lay laaj ana ñi fi nekkoon doon lekk suma wërsëg ba pare ne ma fi ñuk dem di sant keneen ku dul man yàlla nag dama leen di laaj tey kan mooy buur tey kan mooy buur tey kan mooy buur naxaatekat yi njublankat yi tafukatu xel yi mbokk yi sàcc nañu xelu ñu bëri mbokk yi mu ngoog ci ñun ci lan di leen gëmloo ni bi la bés am nañ fa sañ-sañ am nañ fa mën-mën am nañ fa dogal am nañ fa comme yooyu comme ni ngeen ko xamee te mbokk jullit yi kompalewu leen ni bés bi alquranul karim a ngi nii mu ngi nii tim ñu moo ko waxal boppam nee na bés bi bésam la ku dul moom wallahi amuloo fa kan amuloo fa sañ-sañ amuloo fa mën amul lenn booloo jeex loo fa mënal sa bopp waxatuma la nga fay mënal keneen leneen ba tax na mbokk jullit yi nañu gën a bàyyiwaat suñu xel ci bile bés ndax bés yàlla ñii taxaw nag di wane ni am na luñ fa mën ndax gënuma leen ko xam rawatina suñu réew mi fii ndax dañ naan balaa ngaa wax ci nit njëkkal ci sa bopp wa fi anfusikum afala tubsirun balaa ngaa wax dëkku jàmbur xoolal sa dëkk pencu jàmbur xool sa penc ëttu jàmbur xool sa ba hatta këru jàmbur xoolal sa kër même jàmbur xoolal sa bopp waaye mbokk yi bu ñu gisee suñu bopp tey am na ñu gis ñu taxaw ci kanamu doomu aadama yi li gën a doy waar sax am na ñu taxaw naan maa ngi nii yàlla la ba sax ñu leen di woowe yàlla yi mbokk yi lu tax lépp day delluwaat ci biir bés rek am ñu taxaw sax naan maa ngi nii ku ma gis rek taxe nga ku ma gis rek sa yaram araam na safara waaw guddi nangam ku ma ci gis rek mu ngoog mbokk yi lan moo tax ñu koy wax lépp mbokk yi day dellu ci biir bés am ñu taxaw sax naan képp ku bokk ci ñun ba nga xëy faatu moo xam ñu sul la Makka wala ñu sul la Médine texe nga waaw am ñu fàqe koo fële ci lang ma nag naan xoolal sax yow bul julli bul woor bul azaka bul aji Makka ëllëg yowmal xiyaam caabi aljana sa loxo laa koy teg ku la neexul sax du fa dugg mbokk yi ñii fan la ñu teg lii da tax lan moo tax ñuy woote lii ñi ñuy wooye ay sëriñ ak i ustaas ak i iliman wallahi dañu war a mel ni un policier ci circulation ndax un policier ci circulation toujours dafay orienter oto yi ci voie libre ngir lan bañ benn embouteillage am waaw un policier ci circulation toujours day orienter oto yi ci voie libre ngir lan bañ benn embouteillage am mbokk yi dalee ci yonent yi nag ba borom xam-xam yi ñëw ci seen ginnaaw ba ilaa yawmina haza te teg seen tànk fa yonentee tegoon seen tànk ñoom ñëpp nii la ñu meloon wa innaka la haadi ila siratul mustaqim ñoom ñëpp dañ daan orienté doomu aadama yi jëm leen ci yoonu yàlla ngi ni dem leen ngeen jàmm waaye tey lan la ñu gis ay nit ñëw ne faax ci diggu yoon mbokk yi créé embouteillage yow doo nangoo dem te doo bàyyi kenn dem mu ngo di gëmloo ay nit comme yi ngeen doon dégg léegi sànq moo wax dem ba sax da ngay gis ab nit day gëm ni moom sax bu dee wallahi ay malaaka sax duñ ko laaj ci biir bàmmeelam lan moo tax mu gëm ko parce que ay nit ñoo ko gëmloo waaw te yàlla ne ci alquran is yatalaqa almutalaqiyan an ilyamini wa an alshimali qaid gis nga bés boo dee ba ñu dugale ci suuf wallahi malaaka yi nañ ñëw toog lool kenn féete la ndeyjoor kenn féete la càmm waaye ay doomu aadama ñoo ñëw créé embouteillage toog ci diggu yoon bi gëmloo doomu aadama yi lii ay doomu aadama ñu naan la bul julli bul waral ëllëg yu ma mbokk yi ay waxi caaxaan la dama ne sax gis nga ku la koy wax wallahi bu la yet jegee na dal ci kaw kurpañ dóoral bu jëre mbëkk sax mbëkkal parce que loolu dafa laa yàq mbokki àllaaxira bii ñuy dem wallahi dañu naan gis nga képp ku lay yombalal aljanna yaa axi kooku mooy kii la ko bëgg xaj sa noon pire boo koy ut boo gisee rek boo gisee ku meloon jàppa mbir mi yàlla ñun la waxal de waxul ñu nekk ci biti nee na yéen jullit yéen ñi ma gëm yéen laa dama ne aljanna mayu ma leen saraxuma leen ko abalu ma leen li fi nekk mooy damaa soxla njëkk dama koy jaay inna la ishtara min al muminin anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al janna waaw li ma soxla mooy bul deseel dara ci sa bopp jox ma ba nga jeex tàkk fu mu la jaarloo nga jaar weex na nga ni fur ñuul la nga ni kuk aha ñii laa soxlaa nga ñëw a jéggalu di ci man mboolem lu mu la jox saa yi moo ko soxlaa nga indil ma ko boo ñëwee ëllëg wax ko ni demut demal nga duggi aljanna wa man yuti illah wa rasul faqad faza fawzan azima mbokk yi mbir maa ngi foofu mais yi ngeen dégg gars yi di ko ay waxu tappale la ay waxu caaxaan la
alaxira wallahi mbiru yàlla du mbiru keneen de la la fay muccal nag mooy na fekkoon yaa ngi ni tey ci àdduna dama guloo gaawal léegi lim lay sant nga taxaw di ko def sa kemtalaay kattan lim lay tere nga bàyyi loolu nag lañ lay dénk boo ci taxawee mu ngoog sa ginnaaw ba nag boo demee ñii am yaakaar incha allah mu ngoog di nga ci bokk waaye leneen lu dul lii mbokki alquran la matt sa ba waxuma yàlla waxul sa matt baaraam waaye nee na di nga yëy say loxo ngir lan regretté lan moo taxoon toppaloo ko toppaloo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci wàllu boobu yawma ya'addu zalim ala yadayhi waxul ala usbu'ayhi ngir lan ya laytani ittaxasu ma'a rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxis fulanan qalila lu tax parce que laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani ghadura li tax mooy loolu gars yaa ngi fi ngeen dégg léegi sama wax mu ngo parce que yow yaa ngi nii bàyyi nga leen fi dem bootu ci ginnaaw ñooñu waaye tey mu ngi nii yaa ngi yëy say loxo lu tax nga yëy sa loxo parce que dafa am lu ma indi lu ma dikkaloon te mooy yonent yàlla moom indil na ma l'islam ak la ci aju yëpp mais ma bàyyi ko fi ñëw topp waa ji tey nag mu ngi nii sànq na ma mu ngi nii tey alak na ma moo tax léeg-léeg bu ma dégg ay nit naan man day suma oustaz bu dugulee aljana man soxloo ma aljana wala boog suma ilimaan bu dugulee aljana man soxlu ma aljana wallahi waxuloo dëgg wallahi waxuloo dëgg parce que da nga xamul li lay xaar moo tax waxuma la sax waaye gis nga yowmal xiyaam sa oustaz boobu ak sa imam boobu da ngay taxaw sax di leen rëbb ci yàlla ay bi ñu leen jàng léegi sànq fir leen la ko waaye mbokk yi bés bu fayee jantam la hawla wala quwwata illa billah ne malaaka bi acca nag walal buftu bi ñetti wal la koy wal wal bi ci njëkk bu ko malaaka bi ne faap te mooy asrafil yàlla dafa ne fa fazia man fi samawati wal ard mbooleem ku dëkkee kaw asamaan a suuf wallahi sa xol dina yëngu di nga tiit parce que lan la benn pécc gi ni tey ndax mbokk yi bi la bés xam nga olof am na lu muy leen nee na gis nga lambi njombar wallahi jarte jaay guddi nopp yowmal xiyaam nag lambi yàlla ku fatul yàlla mënoo fa tus te li ci kanam dina ko wane mbokk jullit mu nga bu waxaatee malaaka bi walal buftu walu ñaareel bi wa nufixa fi suur fa sahiqa man fi samawati wal ard illa ma sha allah summa nufixat fi uxra fa ida hum qiyamun yanduruun washraqat al ard bi nuuri rabbiha allahu akbar malaaka bi walal buftu bi mbokk yi bu ko nee foop yàlla nee na mboolem di dëkkee kaw asamaan suuf ñëppay daanu de ñëppay faar ba mu des nag ñu soob yàlla subhanahu wa taala yawma natwi sama ka tay sijlil kutub كما بدأنا أول الخلق نعيد وعدا علينا إنا كنا فاعلين ñun yàlla ñii la ñu yóotoo suñu asamaan lem ko comme yow mi jël sa kayit mbokk yi di lem téye ko nii mbokk yi kii kan la mbokk yi ndax est ce que ñu ngi xalaat ci suñu màggaay borom asamaani juróom-ñaar mbokk yi nee na da koy yóotu lem comme yow mii di lem sa kayit waaw kama badana awlu xalq nuidu lu ci nekk laata ma koy amal fa ma ko loqati woon ba indi ko amal ko foofu laa koy delloowaat nee na neexul ba neexul yéen sumay jaam a ngi nii wallahi màggalu leen ma de màggalu leen ma de wa ma qadrullah haqqa qadri wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama wa samawatu matwiyat bi yamini subhanahu wa taala amma yushrikun mbokk yi nañu xool yàlla subhanahu wa taala moo tax yonent bi nee na wallahi keroog bi mu riñaane dem kaw asamaan ba àgg côté aras nee na gis na fa malaaka boo xam ci ni ko yàlla bindee ni mu rëy ak ni mu màgg yonent bi nee na bu yàlla waxoon malaaka boobu ne wannal ma asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar nee na day yomb ci moom comme yow mii di wan na sa tufli xoola tey booy waxta ni mu yombee ci yow nee na malaaka boobu bu ko yàlla sant na wannal ma asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar nii la koy wannee nii lay yombee ci moom waaye mu ne sahaaba est ce que xam ngeen malaaka boobu buy sàbbal ci yàlla lay wax gars yi ne ko yàlla ak yow mii di yonentam yéen a xam mu ne malaaka buy sàbbal ci danaan yàlla yàlla kañ naa la yàlla bàkk naa la yàlla tudd naa saw sell yàlla maa ngi lay ñaan nga baal sa jaam yi lay tooñ parce que yàlla ñi lay tooñ xamuñu la te booy ñi lay mooy yàlla bañ na ko wax ci hadisul qudusi yi maa ngi gën ci suma teddaange maa ngi gën ci suma màggaay wallahi boo leen xamoon man yàlla may kan doo leen ma mooy ba mukk doo leen ma mooy ba mukk kon bu ñu gisee cëppi-cëppi gu metti gi fii wax ndey doon la neex wax caabu lu la neex réeri yàlla kottu la moo tax yonent bi boo leen xamoon li ma xam wallahi boo leen xamoon li ma xam di ngeen jooy lu bëri seen reetaan moom lu néew lay doon kon ñàkk xam bi mbokk yi moo ñu yóbbee cëppi-cëppi bi ñu nekkee ni asamaani juróom-ñaar ma lem téye suufi juróom-ñaar lépp ma daal li ñëpp ci suma loxo la hawla wala quwwata illa billah mbokk yi fii nag yàlla subhanahu wa taala bu tee léppam nii ci loxo nday jooram day laaj yaa dunya ayna asjaaruki yaa dunya ayna anhaaruki yaa dunya ayna jibaaluki yaa dunya ayna almuluk ayna abnaau almuluk ayna aljababira ayna abnaau aljababira ayna alladina yaquluna rizqi wa yashkuruna gayri liman almulku alyawm liman almulku alyawm lillahi wahidu alqahhar ak
adduna dama lay laaj ana garab yi fi nekkoon di wane saw taar adduna dama lay laaj ana montagne yi fi nekkoon di wane saw jëmm yow adduna dama lay laaj ana dex yi fi nekkoon di wala ngaan di woy di ngam yow adduna maa ngi lay laaj ana buur yi fi nekkoon ak seeni doom adduna maa ngi lay laaj ana ñi fi nekkoon doon mbër ak seeni doom adduna maa ngi lay laaj ana ñi fi nekkoon doon lekk suma wërsëg ba pare ne ma fi ñuk dem di sant keneen ku dul man yàlla nag dama leen di laaj tey kan mooy buur tey kan mooy buur tey kan mooy buur mbokk yi lépp naan selaw ku koy toon lépp naan selaw jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mbokk yi mu ngi di mooy mujj wàññeeku tontu boppam ne tey buur wallahi ñeenul kenn ku dul man yàlla mi nga xam aji am kattan sumay kaw jaam may aju nag tey suma kaw jaam man kott tey man maay buur yàlla lu wér la yaay buur yàlla moo tax yéen neen noonu lay téye asamaan suuf naan anal malik anal malik anal malik man yàlla dama ne tey maay buur laa wax maay buur mbokk yi kon day wane ni mu ngoog bés bii bésam la